boo leen amee jafe-jafe bu leen sonal ba seen biir xol ngeen yaakaar ne jafe-jafe bii su demee di ngeen am jàmm. kenn ku nekk ci ñun am na jafe-jafe yu koy tere nelaw ñu si xalaat ñuy wax su jafe-jafe bi demee dina am jàmm. mën naa leen wax dara, bu jafe-jafe bi demee beneen ñëw te su boobu demee beneen ñëwaat, bu mujj bi bu demee da ngeen di mel ni bu mujj bee gënoon a yomb. lii fu mu jógee? jafe-jafe bu gën a rëy la. lan la leen di yàlla jox boo leen ko wóoloo? du dindi seen jafe-jafe yi. adduna bii jafe-jafe yi duñu dem. su jafe-jafe yi doon dem kon dinañ dem ci li mu gën a gaawee ngir Yaqub alayhi salaam. bu fekkoon jafe-jafe du am ndax gëm bi ñu am kon Maryam alayha salaam du am jafe-jafe. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam du am ay jafe-jafe. jàngaleen nitu yàlla yi lenn rek ngeen siy jëlee mooy jafe-jafe yu rëy seen dund yépp. loolu rek ngeen di jàng. jafe-jafe rek ngeen di jàng ak beneen ak beneen ak beneen. loolu kese ngeen di jàng. Yusuf alayhi salaam yonent bu màgg ci yàlla subhaanahu wa taala ba mu nekkee xale la am ay jafe-jafe. ci ndawam la tàmbalee nekk ci ay jafe-jafe. kon maa ngi leen di laajaat laaj bii, lan la leen di yàlla jox? loo leen di jot soo leen joxe yàlla seen kóllute kese ci biir ab jafe-jafe bu ñëpp di leen di wax yàlla dafa ci benn boor bi nit ñi di wax yàlla daf la mere moo tax lii am, yàlla daf la jéppi moo tax nga nekk ci jafe-jafe bii. beneen boor bi nga tàmbalee xalaat yàlla daf ma mere moo tax lii xew. waaye ci waxtu boobu boo leen mënee am xalaat bi gën a rafet ci yàlla ngeen dëggal seen mbëggeel ak seen kóllute bi ngeen am ak moom, yàlla du leen bàyyi ngeen dem. lan la leen di jox? yahdi qalbahu. yàlla dana gindi xolu nit kooku, dana ko jox jub. loolu moom waat naa ci. bu seen jafe-jafe demee, bu nekkee jafe-jafe xaalis dina ñëw. bu dee jafe-jafe wérgu yaram wër bi dina ñëw. bu dee jafe-jafe la ak njaboot bi jafe-jafe bi dina dem. amul dara lu neex ci àdduna bii bu tolloo ak ndawtal bii. ndawtal bi mooy yahdi qalbahu, dana gindi xol bi. seen xol dina nekk ci jàmm. lu mën a xew seen dund da ngeen di reetaan rek. nit ñi dinañ la xool di wax, waa loo yore lu tax nga mel nii? xoolal li la dal, xoolal li xew. waaw garaawul, alhamdulillah, jàmm rek. boo leen mënee yaatal loolu, am na ay nit yu am xaalis bu dul jeex waaye mënuñoo nelaw guddi. am na ay nit ñu am loo leen mës a xalaat yuy joxe bànneex am nañ ko, moo ne amuñu jàmm. amuñu ko, amuñu bànneex ak seen bopp. ci drogue bi wala màndi lañu nekk ngir rëcc àdduna bii. ñemewuñu jàkkaarloo ak seeni jafe-jafe. moo ne nit ñi dañuy seetaan seeni vidéo di xool ni ñu amee xaalis gu bari, nu seen oto yi rafetee, ñu koy xool di wax lii laa bëgg. yaa layta lanaa misla maa uutiya Qaaruun, aka neexoon ñu am li Qaaruuna am. waa ji dund patron lay dund. moo ne ci beneen boor bi lépp lu leen di yàlla jox boo leen delloo ci moom dina leen jox loo xam ne benn alal gu bari wala nekk nit ku siiw, nit ñi bëgg la wala topp la, dara du la jox li la ndawtaal bii jox, te yàlla rek moo koy joxe. yahdi qalbahu. yàlla dana gind xol bi. yàlla dina gind xolu nit kooku. mooy ndawtal bi gën a kéemaane ci diine bi. mooy ndawtal bi gën a kéemaane ci biir musiba. kon léegi bàyyi leen ma jeexal. nit ñi sonn nañu. sonn ngeen, sonn naa. ci yenn tolluwaay yi duñu gis benn sottal. tolluwaay yu metti yooyu yoonu yàlla la ngir jox ñu ndawtal bi gën a neex bu ñu mënul am feneen. noonu lay gindee sunuy xol. bu ñu mënoon jëfandikoo tolluwaay yooyu ngir gis yàlla, ci biir tolluwaay yooyu wax ak yàlla, te jarul ngeen di xam arab ngir def loolu. jarul ngeen di xam alxuraan bu bari ngir loolu. da ngeen di dellu ci yàlla rek wax yàlla, yow yaa dàq mën a tëral pexe. yàlla, kenn bëgguma mel ni yow, kenn toppatoowuma mel ni yow. xam naa ne jafe-jafe bii moo gën ci man. teg ma ci yoon, dama ko soxla. amul benn yoon boo leen delloo ci yàlla laaj ko dëgg mu teg leen ci yoon mu wan leen ginnaaw. mën ngeen laaj oto mu bañ leen ko jox. mën ngeen laaj kër mu bañ leen ko jox. mën ngeen laaj yàlla mu faj leen mu bañ ko def. xëy na mu def ko, xëy na mu bañ ko def, ndax xam na li gën ci yéen. benn mbir rek te mu wóor dina leen ko jox, mooy ngeen laaj ko seen biir xol mu teg leen ci yoon bu baax. loolu dina leen ko jox. te bu leen ko joxee leneen lépp daal di leer, lépp lay toppatoo. yàlla nañu yàlla azza wa jal def ay nit yuy laaj dëgg mu teg ñu ci yoon. te yàlla def suñuy jafe-jafe mettit yu ñuy am ci àdduna bii
ab yoon buy tax ñu jege ko te jot ci ndawtal bu am solo bii. inna lazina qaalu rabbunallah ñi nga xam ne dañoo wax ne yàlla mooy suñu boroom amuñu dara lu ñuy tiit. lii nag ab xamle la bu leer ne yàlla mooy suñu boroom waaye du ab yëgle rek nekkul looy wax rek ne yàlla mooy ki ñu bind wala ki ñuy jaamu. danga koy woowee sa boroom. sunu boroom mooy yàlla. Muniim mooy xéewalkat bi. boroom bi mooy kiy joxe ay ngëneel ngir yéen ci kawe ci seen jox ba noppi di wéy di leen may lu ngeen yeyowul sax. li mooy tekki bi njëkk ci boroom. kon yàlla kenn la ci ñun ki may jox li ëpp li ma yeyow. te Muniim day tekki kiy joxe ay xéewal. Inaam maanaam ki lay yombalal mbir yi. moom mooy kiy def mbir yi yomb ngir yow. loolu lay def ngir yow. loolu laay wax saay su may woo sama boroom. al Muniim wal Murabbi. moom moo may taxaw may woy di màgg di mën a àggale ba taxaw fi fenn barab bi. su ma amee jafe-jafe dina ma ci génne. su ma neewee doole mu dolli ma kàttan. mel ni gàncax gu soppaliku garab. dama yokk doole. may fay di jéggi tolof-tolof yi. li mooy Murabbi wal Qayyim moo may taxaw su ma naree daanu. du caagin rek bu ngeen taxawoo mbir ba mu baax du ngeen taxaw jafe-jafe yi ci nekk. mën ngeen a tabax ab tabax ngeen dolli ci yeneen tabax ci kaw. waaye buy màbb léppay daanu. su boobaa yàlla moo may toppatoo duma bàyyi ma daanu. mooy sama boroom wal Qayyim was sayid ak sama sang. moo yor lépp lu may def. moo yor sama kilifteef. ma duma kilifa. xëy na nataal bi dina tax ngeen xam. su fekkee mënu leen fay ngeen nekk ci digg géej ngeen di lab di ngeen def lépp lu ngeen mën te amul leen kenn ku leen wàllu. ndox mi tàmbalee dugg seen bakkan yi ak seen gémmiñ yi. dara amul lu leen di dimbali. ngeen sonn lool ba ngeen xam ne am na ku leen mën a téye koo xam ne mën na leen a wàllu ba noppi bàyyiwaat leen. dafa lu dul bàyyi leen ngeen di nuur waaye du leen bàyyi ngeen di lab bu ngeen demee ba bàyyi werante. kooku mooy rabbul Allah. sunu kilifa mooy yàlla. ak nu xeex bi toll ngelaw li di ñu dal waaye du ñu bàyyi ñuy lab. mu ngi may téye. ñiy wax ci kaw ne nangu nañu mënuñoo taxawu seen mbiri bopp. nangu nañu ne mënuñoo saytu xalaatu jàmbur yi. xam nañu ne mënuñu koo saytu. li bépp mbindeef di def. ñenn ci yéen ngeen di jeexal seeni bis ak seeni bëccëg di xalaat ni nit ki nu ma mën a defee lu bon. lu ñuy wax nag lu ñuy dee nag lu ñuy xalaatee nag. yii ñooy nekk ci sa bopp saay su ne. su fekkee nangul nga rabbunallah da ngeen di nekk ci jàmm. ndax ki lay aar ak it ki lay téye moom mooy ki lay gindi saay su ne te du ci gëj. ngeen di wax ne bàyyi ngeen lépp ak moom rabbunallah te wax jooju dafa rëy te it ak péete la. dañoo bari lool ci jël yenn dogal yi ci sunu àdduna ak lu ëpp ci sunu yëg-yëg ci sunu dund. ñeneen ñi di ñu fuglu ñoom itam di leen fuglu. xool leen ni ngeen di jàqee. xool leen ni ngeen di mere. dañuy bàyyi ñeneen ñi ñëw di téye sunu dogal. waaye soo waxee nag ci kaw ne yàlla mooy sa kilifa su boobaa doole ji bindeef am day dañ. ñaar ci tolof-tolof yu gën a metti yi nit di dund mooy tiit ak tiis. tiit ak tiis yooyu ñooy ñaari tolof-tolof yu nit di am àddunaam. léegi nag ba yàlla wàcce aadama alayhi salaam ci kaw suuf mu wax ko ni dina ko teg ci yoon bu baax bi. faman tabi'a hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. ku ci topp sama yoon dina mën a xeex ak tiit ak tiis. maanaam yàlla xam na ne àdduna ci aadama alayhi salaam ba ci nit bi mujjee dox ci àdduna bii ku nekk ci ñoom dina jànkonteel ak tiit dina jànkonteel tamit ak tiis. léegi lan mooy ñaari mbir yooyu.
tiit dafay wax ci li nar a am ëllëg. tiit mooy mbaa duma ñàkk sama liggéey, lan moo nar a dal sama yaay, lan moo nar a dal samay mbokk, lan lañ nar a wax, lu nar a xew suba, sama jàng nu mu nar a demee, sama ëllëg mbaa dina leer, lan moo ma nar a dal fii ak lan moo ma nar a dal fële. tiit yii ci li nar a am ci waxtu yii di ñëw wala fan yii di ñëw wala ci at bii di ñëw wala ëllëg. tiit yii ndax dañoo tuuti wala rëy, saa su ne ñoo ngi ci ñoom. da ngeen di yeewu ak tiit, da ngeen di tiit ci yéex a àgg fu ngeen di liggéeyee, da ngeen di tiit ci li ngeen war a def wala waxtu day gaaw a jàll. tiit yu ndaw, tiit yu rëy. tiit dafa bokk sunu dund, def fee nekk saa su ne. léegi lan ngeen di ragal? nañ wax ni am ndongo dafa ragal ñàkk ay tàggatoom, ba ci bésu tàggatoo yi dafay tiit, ragal, xol bi fees. bu defee tàggatoo yi ba pare, bu mbir yi defee amul lu baax ci tàggatoo yi, bu ñàkkee tiit amatu fa. léegi tiis mooy ñëw. waaw, tiit am na ci lan la sama papa di wax, waaye tiis mooy ëpp. léegi tiis moo am ndax li am ba pare. kon tiit mooy li nar a am ëllëg, te tiis mooy li am ba pare, lu am sunu gannaaw ba pare. ndax am na ba pare, kon bu leen wax kenn lu am na ba pare, jeex na, mënatoo ci dara, xoola sa kanam léegi te fàtte ko. déedéet, man ak yéen tolluwuñu foo xamante ni war nañ wax nit waratul am tiis. sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na tiis ba mu ñàkkee Khadija radiyallahu anha ay at yu bari. am tiis wanewul ni amatuñu diine bu mat. diine bu mu amoon kenn ci ñun amu ko, te terewu koo am tiis. Yaqub alayhi salaam dafa ñàkk doomam Yuusuf alayhi salaam, te terewu ko am tiis bu rëy. dafa jooya jooy ba ibyaddat aynaahu, ay bëtam weex tàll, bëtam yi dañoo weex tàll ndax tiis bu rëy. waaye loolu wanewul amatul gëm-gëmu yàlla. yàlla nee nañu ci alquran, laa yukallifu laahu nafsan illa wus'aha. yàlla du teg kenn lu dul lu mu àttan. bu dee laaya bi sax ci sharia lay wax, yàlla jox nañu ay sart yoo xam ne xam na ni mën nañ leen àttan. am na tamit jàngat bu gën a sori, mooy yenn nit ñi mën nañ àttan yenn mbir, ñeneen nit mënuñ ko àttan. yenn nit ñi mën nañ àttan tàngoor bi, ñeneen ñi tàngoor daf leen di sonal. yenn nit ñi mën nañ toog lu yàgg ci biir classe, ñeneen ñi mënuñu sax toog 20 minutes, mënuñu déglu jàngalekat bi lu yàgg. nit ñi dañoo wutee ci nu ñuy àttanee mbir yi. yenn waajur yi mën nañoo àttan ñàkk seen doom, waaye yeneen waajur mën nañu am naqar bu ëpp ci ñàkk seen doom. yàlla moo xam kan moo am kàttan ak kan moo ko ñàkk. kon suñuy metti ci àdduna bokkul ak bosu ñeneen ñi, ndax yàlla joxuñu benn kàttan bi ngir àttan xeetu mettit bu ne. te mettit bu ñëw ci sunu yoon dinañ ko mën a àttan. léegi yóbbu naa lii ci beneen xeltu buy andi xeetu wax ji, waaye yenn saay mu am ay nit yoo xam ne dañuy am mettit bu ñu àttanul. lu mel ni kenn dee ndax feebar, mettit bi feebar bi la, àttanu ko woon mu daldi si dee. wala ñu àtte benn nit, lum si jël ci àtte boobu mooy ñu rey ko, te moo nekk ci dëgg. loolu tamit mettit boo xam ne la, àttanu ko mu daldi si dee. kon nan la laaya bi mënee wax yàlla du teg kenn lu dul lu mu àttan? bu njëkk bi, lii ci yoon wu jub bu yàlla bi lay wax. ñaareel bi, boo leen nekkee ci àtte, boo leen am dëgg sax, nekkul ne di ngeen am ndam. lu muy wane mooy seen gëm-gëm àttan na mettit bi. maanaam ci mujj ba, mettit bi yàlla bum ñu jox man ak yéen, buñ ci ñàkkee sax sunu bakkan, yàlla du ñu jox mukk mettit buy tax ñu ci ñàkk sunu gëm-gëm. loolu lu am solo la, ndax nit ñu bari wala yeneen nit ñi mettit da leen di puus ñu ñàkk seen gëm-gëm. julli naa ba sonn, dem naa umra, dem naa aji màkka, war naa weeru koor, liggéey bu xalaal laa am, duma def lu xaram, waaye xoolalu ma yàlla def. pare naa ci, soxlaatuma dara, amaluma benn njëriñ. maanaam mettit bi dafay nekk firnde ngir ñuy wax judduwuma ngir lii. seen gëm-gëm bu boobaa daldi dem. yàlla ngi ñuy jàngal ni loolu du ay, doo leen mës a am mettit buy tax ngeen ñàkk seen gëm-gëm. te yàlla xam na ni am na yenn nit ñi
yenn mettit yi dafay tax ñu mujjee ñàkk seen gëm-gëm. amuñu kàttan bi ngir jàpp ci seen gëm-gëm ci biir mettit boobu. moo tax yàlla du leen dugal mukk ci biir mettit boobu. du leen jox mettit bi nga xam ne xam na ne duñ ko àttan. Musaa alayhi salaam dafa doon tukki ak njabootam ñu daldi réer ci digg yaay mu daldi tàmbalee sedd guy sax ñu soxla taal safara ci la daldi gisee safara wu sori ci kaw tàngoor sori ba njabootam sax mënu ko gis mu daldi ne dafa mel ni de safara laa seen fële mu daldi na njaboot gi xaar leen ma fii maa ngi dellu si maa ngi yaakaar ne dinaa fa amee xibaar yu neex ndax ngeen mën a tàngal kon dañoo seddoon lool nekkoon ci xat-xat wu tar réer ci digg yaay gi mu lëndëm kuruus ci la daldi demee wuti ji safara waaye ñépp xam nañ ni borom bi Allah subhanahu wa taala la doon waxtaanal ba mu yéegee ci kaw tàngoor gi ba yàlla subhanahu wa taala waxee ak moom mu daldi ne man maay ki la tànn moom lañu tànn loolu nag daldi ma jaaxal mu mel ni su la kilifa tànnee maanaam ku mel ni njiitu réew wala buuru dëkk woola wala njiitu daara ngir neexal la wala jox la dara de mel ni xew-xew mu rëy ñu lay tàccu di la sargal di la vidéo mu am ay njéeméer ñu daldi tànn kenn ngir sargal ko di ko waajal mu war a jot sag gu rëy sag wi gën a rëy ci àddina bu kenn musul am ci àddina mooy Allah subhanahu wa taala di wax ak doomu aadama di ko xamal ni man Allah man maay ki la tànn lii mooy xew-xew bi ak si nga waxtu xew-xew bi ci anam yi ñu ko bëggee ci beneen fànn li mooy xew-xew bi xool leen li sabab xew-xew bi amul solo wu rëy amul waajal du lu ñu waajal amul njaboot gu taxaw ngir fekke sak woowu li am mooy waxtu wi lëndëm na réer na ci digg yaay gi amul yoon mën na am du gis safara mi ngi waaja dee du moom rekk ak njabootam tamit te moo ne de sak wi gën a rëy ci àddina moom moo ko am ay waxtu ci ginnaaw mi ngi nekkoon ci ay jafe-jafe yu rëy ci waxtu yi gën a lëndëm ci dundam loolu moo xewoon ak Musaa alayhi salaam li ñuy jàngale fii mooy yàlla dafa am ni muy séddalee ay ngëneelam te mënuñu ko gis ay diir ci ginnaaw ci diir gu gàtt ci ginnaaw Musaa mënul woon xalaat lu ni mel ni doon na bokk ci bis yi gën a neex ci dundam mënu ko woon xalaat moo ne de mi ngi doon wax ci xelam bis bii de bokk na ci bis yi gën a tar ci sama dund jànkonteel naa ay coono yu ma mësul dund xam ngeen ne sa ngéem rek dafa metti waaye bu ci njaboot gi dollee ko day gën a doy waar rawatina ñu nekk ci lëndëm ay rabu àll yu doy waar nekk ci jaay gi te mu bàyyi leen ginnaaw te mi ngi gën a sedd donte yéeg na ci kaw tàngoor wi te wóorul ni mu am sax safara dina war a waaj delluwaat ci wetu njabootam te amul woon yoon wu leer réer da koy yomb lool sax te yoonu tali tamit du moo ko yóbbu ci tàngoor bi muy xalaat ni su ma yéegee fan lay wàccee fii wala fële loolu lépp doon njàqare ci moom waaye kàdduk yaakaar moom la àndaloon maanaam man maay ki la tànn kon déglul liñ la yónni mu doon royukaay ci aji ngëm yi yàlla moo ngi ak ñun ak lu mënti am lu mu lëndëm ak fu njàqare tool lu mu jafe-jafe ci yow ak sa njaboot saa boo wóoloo yàlla dina leeral lépp fu la kenn mënulee taxaw daldi soppi mbir yi ci diir wu gàtt ndax lépp ci ay loxoom la nekk tànk woo séq ci tàngoor wi xeer woo dindi foo tarxiisee wala ngay waaja daanu wala njàqare xamal ni du yàgg yàlla dina la teggil lépp ci anam bi mu ko soobee waaye du amee ci ni ñu ko yaakaaree